asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziare bu baax a baax leen jox seen wàccuwaay di leen dalal encore une fois seen YouTube di leen wax ngeen di abonné di like vidéo yi like bi moo nekk ci suufu vidéo bi mooy li def nii dee leen ko bës gars yi dama leen di won benn vidéo mais vidéo bi ma leen di won ne ngeen ànd ak seen xolu muñ dama bëgg ngeen muñ de parce que di ngeen si dégg lu leen naqari waaye après dama leen di wonaat leneen lu leen gën a neex ginnaaw bu ma leen wonee vidéo bi ba pare gérer leen ko nag parce que lii ñëw moo dàq seetaan leen vidéo bi. dëgg njabootam war ma jooju nag moom la war a sàmm ba mbooloo mi génn bu ñu génnee yëf yi riir war naa delloosiwaat mbooloo mi à la raison. ñaareel ba fi nga xam ne fi laa bokk muy kër Cheikh Ibra ba mu demee seeti sëñ Amdi Fall Modou Mbenda dalal nañ ko nañu dalale taalibe yëpp mu siyaare ñu ñaanal ko te loola moo xew foofa bi mu fa demee moom la fa fekk te ba mu fa jógeet moom la fay bàyyi keneen ku fa ñëwit moom nga fay fekk. kon loolu mooy kër Cheikh Ibra ba mu fa jógee demit ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bee nga xam ne moom lañ dénk njabootu Cheikh Ibra gi nañ fa demee rafetlu wu ma ko ndax boo jógee jëm ci foo xam ne ay kilifaa fa ne doo ànd ki gone ñi riir ak a daw ñeenti kilifa la fa fekk ba mu ñëwee riir maag yëngu-yëngu yee dafa tax kilifa yi dañoo jóg sëñ Fallou boo xoolee ci biir otoom la waxee fekkuñ fa sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue daa jóg sëñ Moussa daa jóg ak ñeneen ñam fa fekk kon am na noo xam ne bu ko ñëwee woon ci yoon wi doxe ko ci biir liggéey bii danañ ko dalal wax ak moom waaye nee mu fa ñëwee man rafetluwuma ko te it dafa dem ba indi jeexi jaaxa ndax day mel ni Baye Fall yi day gis naa mbub mum sol gis nga am mbubb mandargalul dara foofee mu ñëw fekk na fa njabootu Cheikh Ibra goo xam ne mën nañoo yor réew mi sëñ Fallou moom doon waxal njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi dañ ko doy lu sëkk mu mat sëkk liñ koy doy muy ku diñ koo xam ne dund Cheikh Ibra lay dund ba mu fa ñëwee la mu fa fekk la ko jox moo jox la sa wàccuwaay ñaanal la nga dem ca suba sa ba fa Xalifa Sall ñëwee loolee lañ ko fa defal kon lam fa def moom daa mel ni rëdd ci ndox ba mu fa jógee la far mbub maat nag théâtre la ndax xam nga jëm ci kër Cheikh Ibra tax nga jëlum njaxas te gëmoo ko ndax daawu ko def gis nga loo daawul def boo jëlee benn événement def ko Sonko na xam ni il a affaire ak ay nit ñu averti ñu yeewu ñu xam la amal affaire kon Baye Fall du jiyil du ñu nit ñi nelaw ñu ni jaral lañ tey jii nag dama bëgg ñu xamal askan wépp ni leen ñu wax ko ñàkk ko wax njabootu Cheikh Ibra nii mu demee ñi ngi koy jeexi jaaxe ci suuf ndax ay audio ngi fiy jàll ki vidéo la ma gën a naqari ñu jël sëñ Fallou jël wax jam waxoon ca koor ga ba fa président Macky Sall yónnee ay nit ñu indi fay xéewal cant gañ ko fa sant ñu jël ko sësale ko ak wax ji mu wax ci Sonko jël ñaari vidéo yi dendale kon lii mooy mokkari yi nga xam ne jël na xale yi tàggat leen ci tooñ ak sobental kilifa te loolu defe naa kee ñu ko séqal ku mat sëkk la ku ñu doy sëkk njabootu Cheikh Ibra doyloo ko ba fuñ daje kàddoom la ñuy yëkkati kàddu Cheikh Ibra la ñuy yëkkati jox ko ku mu wax ci turu njabootu Cheikh Ibra Fall gépp kon sëñ Fallou defe naa ni du koo xam ne dañ koy foye wala ñu koy caaxaan na xam ne nag daa jàkkaarloog ñoo xam ne ku leen laal da nga ko réccu lii ñu def ci kër ci kepparu sëñ Touba gi am nag pay sëñ Touba boo ko kenn du ko xeexal. ok gars yi ginnaaw muñ ngeen dégg ngeen li nga xam ne moom la wax lépp mu di yàqkat boo xam ne nee na Baye Fall la nee na ci waa kër Maam Serra Fall la bokk nee na ci njabootu Maam Serra Fall la bokk waaye dafa am leneen lu ma leen bëgg a wanaat ba ngeen xam ne fii ku fi laal Sonko ñu laal la. c'est ça fii ku fi laal Sonko ñu laal la ñun boo dugg ci Sonko suñu yoon nekkul ci sa affaire mais comme que nag dangaa ñëw dugg ci Sonko ma wax nga bëgg koo jaxaseeg yoonu murid bëgg koo jaxaseeg Baye Fall yi kaay leen ñu dem vaar xoole yii danaa def nu ma daal waan defe dañ daan wax ne day Zakaria ak teeyam ak dalam tax na mënul politique kay ndaam mën naa ko waaye dama ci dul ñaaw mukk kii ma àndal tey li sabab ànd bi laa leen di wax day démb président Madické moo jàpp ci sama loxo woo man ma ba ma dugg comité directeur PDS mooy bànqaas bi gënoon a kawe ci PDS kàngam bu fa ne maag yow bokk nañ réunion kon ki la jox ndékki bu la diggee ab añ danga ko gëm looloo sabab suñu ànd ñu wëlbatiku yàlla defoon am ju yooyu doxoon nag ñenn ci man ñenn ci parti bi ci biir PDS muy lum xam lool keroog ba mu fay génne jéppiwu ma ndax yëgal naa ko am nuñ waxtaane ba mu xam ne wax dëgg yàlla génn gën ci man
ba ma demee tam ba yàlla dogal ma ànd ak président Macky Sall mii fi nekkoon yaakaar a taxoon ba ma demee ba yaakaar yàkki ko tam du alal de ndax maa ngi añ di reer di ndékki di jàngal samay waa kër te jógewul ci président xamul fu may fanaan kon la ñu boole woon da di yaakaar joo xam ne programme bi mu am ak ñim fi teg jàppoon naa ne danañ wuuf ñu ànd ak ñoom liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bii waaye loolu dama ko gisut ndax tey jii ku ñëwoon tey maa ngi génn parti au pouvoir ndax bu doon koom-koom dong fa lañ ko yaakaar waaye dama faa nar a génn tey bis bi maag professeur Bassirou Lo mii ànd ak président Madické liggéeyal Serigne Touba liggéeyal réew mi yemul biir Touba te fas nañ yéene fu ci ni nekk danañ ne soññ ci nga ànd ak président Madické ndax président Madické dafa jël Serigne Touba yemalewu koog lenn kenn ku ne yaa ngi ñëw Touba bu xew-xew amee wala boo soxlaa moom dafa jóg dëkkaale ak Serigne Touba rëdd ñetti pàkk ci dëkk bi muy ay kër bu ñëwee ubbi buntam bokk ak njabootu Serigne Touba gi li mu am kon nag maa ngi soññaan murid yi damay dégg ñu naan fan yi maa ngi dégg ñu naan mbir mi du ab ku jébbalu wala ku jébbalu déedéet nit du ragal péete tey jii boo demee ci kuréel yi gën a rëy ci àdduna bi dañoo tënku ci ya nga xam ne sax gëmuñ yàlla dañoo tënku ci bennoo ñun yoonu murid dañoo war a am suñu mbër di ko samp ndax yàlla kattanal nañu ñoo nasaxal suñ bopp Serigne Touba fàggul nañu lim ñu fàggul nag jël ay nit ñoo xam ne tey jii mën nañoo yenu réew mi jox leen xam-xam jox leen kattan jox leen ub taalibe ñu ñëw tàllal ñuy loxo bu ñu amee ngor war nañoo ànd ak ñoom. ok gars yi léegi dama bëgg ngeen wax ma kii moom kan la yeb quoi kii kan la yeb fi mu doon nii lii bi mu koy def il y a 4 ans ci ginnaaw kii kenn xamu ko woon léegi nag ñëw na yaakaar ne nit ñi fàtte nañ ko xamuñu ko mu ne yaay moom mooy wax ci waa kër ci turu waa kër maam Serap Fall moom mooy wax ci njabootu maam Serap Fall di sos xaw ma foo mënti bokk ak kuy sa bàyyi man lijjantiwuma loolu waaye comme que da ngay nekk fii di nar di sos ñun dinañ la teg sa place yow il y a 4 ans yaa fi nekkoon di politique yow waxi politicien nga doon wax kon yow waroo woon a tudd waa kër maam Serap Fall mel ne ku leen di waxalal sa bopp yow politicien nga sa tur xaw ma sëriñ nga xaw ma loo doon dindi ko nga teg ko fee nga wax en tant que politicien buy wax ku sell ki nag ku ko laal ñu jëflante ko ak yéen maanaam yéen da ngeen a mën na doo leen utiliser seen xel yi quoi. doo leen bàyyi xeetu yëfu naar fekk yi ngeen di def yow ngeen maam sëñ Fallou Fall ba mu fa demee ñu ay wax yu mu waxoon Macky Sall moom lañ jël ñu monteel ko Ousmane Sonko waaye léegi nañ demaat VAR comme yow amoo jom dañuy demaat VAR. ñu ngi lay xamal ni. nee na am nañ mbégte mu rëy. nee ñëw gi nga ñëw ci liggéey Cheikh Fall bi. Ousmane sëñ Fall nee na mi ngi ñaan ci barke Cheikh Ibrahima Fall. sama borom sàmm la. te musal la. dafa la xam. ba li ngay wut nga am ko. ba liggéeyee ci lislaam. liggéey sëñ Tuubaa Cheikh Fall. liggéey ci réew mépp. Ousmane sëñ Fall nee na nga dalal sam xel. ñëw nga kër Cheikh Ibra Fall tey ci ndigal sëñ Touba nee na fii la ñuy yokkoo fii la ñuy jariñoo fii la ñuy mucce kon yàlla nga yokk Ousmane yàlla nga mucc Ousmane yàlla nga jariñ Ousmane nee na ngay wut yàlla ko sa borom jël teg ko ci sa loxo yi nga jox sëñ Fall Fall tey nga liggéey sëñ Touba Cheikh Fall nee jërëjëf Déthié Fall Déthié Fall bi ngi nii am ngeen ko bu baax ci kër gi la bokk. léegi kii doon wax nii du sëñ Fallou Fall ki mu doon waxal du Ousmane Sonko doo leen bàyyi seen nar yi man nag gars yi xam naa da ngeen may baal quoi gis ngeen fii ak fan yii di ñëw boo leen ma gisee may utiliser yenn mots yi ba yenn paroles yi yenn genre mots yi quoi boo leen gisee ma koy utiliser ba bu ngeen baal ma ko quoi parce que foofu la affaire yi toll fi mu toll nii parce que da ngay gis ay mag yoo xam ne amuñu fulla amuñu fayda amuñu dignité amuñu personnalité amuñu jom nan ngay taxawee di wax sa wax yi nii naan waaw parce que moom yére bi mu sol yéen bàyyi leen di dugg ci diggante ku sell ki ak kilifa diine yi bàyyi leen ko bàyyi leen ni ngeen mel boo leen bañee nag ñu fàttali leen seen démb rek la leen
te nag ma ne dama leen avertir ku fi am sa arrière passé boo xam ne bëggoo mu seew mu siiw ba ba mu génn ci Sonko boo duggee ci moom dinañ ko lijjante ji indi ko fii ku ciy dugg ci Sonko moom bay ba nga xool sa arrière passé bu baax ba xam yow defoo fi ci jamono yi passé luñ munta nettali ku fi dugg ci Sonko dinañ dugg ci yow ku rawatina nag nga dugg ci façon bi nga ci duggee nii di nar ak di sos ci magum jëm mu toll ne yow réglé leen nekk leen ay mag day moytu xale di ko yedd te yéen dama leen a yedd ba sonn ngeen ne doo leen dégg xawma foo bàyyi ko nii nga ñëw di ut buzz naan ay Ousmane Sonko lii la mu def ci kër yow photo bii ngeen di gis Macky Sall la biir jumaay Touba sol fa ay dàll lu tax waxoo leen ko Ousmane Sonko bi mu ñëwee ci jumaa ji lan la wax daf na ñi mu àndal ñëpp summi leen seen dàll yi ba ci garde corps yi mu àndaloon daf na leen ñu summi seen dàll Macky Sall mi yor ay dàllam ci biir jumaa ji nag ak ñi mu àndal ñëpp sol ay dàll wala ñii moom dafa am yoonu murid daf leen a beral loo xam ne sañ nañoo sol dàll ci biir te sëñ Mountakha Mbacké sax bu duggee ci jumaa ji day summi ay dàllam sëriñ Mountakha laa wax xalifa général kulli murid buy ñëw ci jumaa ji di julli si dàllam yi kim àndal moo koy téye léegi kii dugg ci jumaa ji sol ay dàllam moom lu tax doo leen ko wax te heureusement ba Sonko deful loolu bu ko defoon ngeen wax ko mais bu ko deful da ngeen koy sos Sonko dugg na ci jumaa ci Touba ba génn defu fa waxu fa ngeen ne yéen daal baax na rek naa ne moom li may wax samay abonné rek boo leen ma déggee ma utiliser yenn mots yi na ngeen ma ko baal parce que foofu la affaire yi tollu dafa am yoo xam ne loolu quoi neexul ba neexul daal waaye xam naa sama abonné yi dinañ organiser ay touru famille ndax li may bëgg wax ma jàkkaarloo ak ñoom foofu wax ko fa bu ko defee muy leer quoi parce que fii vidéo la quoi mënuma fee wax yenn wax yi mais ñii dafa am loo xam moo dagan ci ñoom faaw ñu leen di daggal nuun xaaf gi nuun xaaf ñi nga xam ne jàng nañ arab ak alxuraan xam nañ li may wax nuun xaaf am na ñoo xam ne faaw ñu di leen nuun xaaf parce que foofu la affaire yi tollu quoi comme yéen nee ngeen doo leen yaru juddu ba toll ni ngeen toll nii am ay 60 ans jëm kaw di gën a yaree di ko ñun dañ leen di nuun xaaf pour ngeen nekk ay nit bàyyi leen ki ngeen di sosal kii dafa set mënoo leen koo taqal mënoo leen ci moom xaala noppaliku leen yéen loo leen yaakaar ne mën naa taqal waa ji rek ngeen yëkkati ko teg ci kawam te affaire bi ci seen kaw lay mujj waat yow ndekete politicien nga danga doon nekkoon ci Ablaye Wade ba mu yàgg nga transhumé wu demaat ci Madické xam naa jamono yi dangaa delluwaat ci Ablaye Wade dangaa delluwaat ci Macky Sall moo tax ngay wax li ngay wax nii yow dangay wër fu nooy nga takk ba li ma gën a metti nag da ngeen di jël yoonu murid di ko politiquer quoi ba noppi di diaboliser Sonko naan ay dama ànd ak Sonko Madické Niang ngir liggéeyal Serigne Touba yow li sa bopp ngay liggéeyal sa poos ngay liggéeyal bàyyi leen seen waxu naar fekk yooyu Serigne Touba nekkul woon ci yi ngeen nekk boo leen di lijjanti seen xaalis ngeen lijjanti ko seen biir te ngeen bàyyi ku sell ki ngeen di taqal bu ñu waxee ngeen di taqal yoonu murid naan damay ànd ak Ablaye Wade ak damay ànd ak Macky Sall pour liggéeyal Serigne Touba yow ngay duufal sa poos nga naan lan waxaloo yoonu murid de waxaloo yoonu Baye Fall sa bopp nga doon waxal nan leer